كما براما براما. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق واختاره خيارا من خيار ثم أدب فأحسن تأديبه مدعاه بقوله الكريم وإنك لعلى خلق عظيم. القائل حملت سري خاتم الولاية جمعت بين ذوق ودراية قد قصدني بالعلم والتصريف إن قلت كن يكن بلا تزريف لكنني تخذه وكيلا تأدبا فاختارني خليلا فقلت لا إله إلا الله محمد أرسله الإله ففأد مني سره فلا أحد يقصدني ما عرف الله الصمد سواء الكبار والصغار وقد هرب الحبيب ومزار سواء ذكران والنسوان سواء سألك وسلطان لو سرت أمل فيده البسيط وأدركوا أسراره المهيط علم ذلك الفلان وفلان كذا فلان ما سمعك الحياة ومرة الأخرى ترون عجبا من فيد القدم إمام النجبا. مولاي شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن عبد الله نياس أيها المحاضرون وحضرات نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. di ndokkeel gani Pape Samba muy sama waajur moom gani Pape Samba la dara taxu koo jóg lu dul jataay bii Pape Samba ñëwam fii na ku ko yombal mooy sëti Cheikh Ibrahima bi ndax maamam mooy maam alaaji Babacar Niass kon alhamdulillahi taar la si jataay bi muy soxna Kati Caam bii ndax maamam mooy alaaji Babacar Niass maam alaaji Babacar mooy magi Mawlana Cheikh Ibrahima doomi alhaji Abdullahi kon moom su teewee si jataay bi taar la si jataay bi mi ngi ànd ak borom këram Abdullahi Balde mi ngi nii toog suñu ginnaaw lu tax ma ne ñoom ñaar ñëpp taar lañ si jataay bi Cheikh Tidiane la ñuy waxtaanee ñoom bañ jógee si Cheikh Tidiane yàggul dara ziyaar ji Cheikh Tidiane ñëw tronu tant bi ñu war a waxtaanee Cheikh Tidiane ko dëgg-dëgg loolu sant yàlla la ñoom ñoo yombal ñëwi maire bi fii ñoom ñoo jóge si Cheikh Tidiane Maroc jëm si Maulana Cheikh Ibrahima ziyaare ko dem ba Ndofane jëli maire bi indil ñu ko moom Abdoulaye Balde ñu ngi lay ndokkeel si loolu di la ñaanal bu baax a baax yal na yàlla wéral la kattanal la bi jaahi saydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel suñu mag suñu xarit suñu soppe nga xamante ni nit ku baax la ku laabiir muy Seydi Cheikh Sakhir Ndiaye muy muqaddami Cheikh Mouhamadul Aqibu ñu ngi la koy jaale bu baax ginnaaw ba nga xamante ni kaddu yi fi jaar yépp jaale nañ ko ba bay ne tee ñu ko defal dog ma ne dog boobu ñu ko koy defal nañ ko tëjee jataay bi ndax Cheikh Mouhamadul Aqibu damm bu rëy la jóge bu mu jóge fii si faydu bi mais yal nañu ko yàlla jàngal te Cheikh Mouhamadul Aqibu ñun suñu kilifa la ngir rek moom yaa Fatimati Zahra bi nga xamante ni moo ñu meññital sang bu dodd boobu ni Seydi Mawlana Mouhamadul Mahi Ali Cissé moo yaa Fatimati Zahra ak Cheikh Mouhamadul Aqibu ñoo bokk ndey ak baay yaakaar naa kon dëgg-dëgg kooku ñun ñëpp ñoo perte wante nag soppey Cheikh Mouhamadul Sakhir la woon ku bëgg Cheikh Mouhamadul Sakhir moom Cheikh Aqibu noonu la Cheikh Sakhir tamit bëggee woon Cheikh Aqibu yàlla damm boobu yàlla nañu ko yàlla jangal di ndokkeel Cheikh Gueye ak rakkam yi fi nekk yépp di ndokkeel suñu waajur yi nga xamante ni bis bii ñoom ñoo fiy njëkk ndax carte yi 17h lañ ciy def te 17h boobu noonu ñoom duñ ko utee su 17h jotee ñëw nañ toog duñ fi jóg mukk lu dul jotaay bi dafa jeex yal na yàlla fayee leen ko wér ak kattan bi jaahi saydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam kon nag waxoon naa ne ñu ma tuddul maa ngi fàtte sama xarit sama soppe Njaay nga xamante ni kilifa bu mag la Kër Massar di nit ki nga xamante ni tamit kilifa la si gouvernement Macky Sall nga xamante ni man ak moom nag Baye Mbaye daf may tooñ mu ne yow Njaay xaw ma kañ ngeen di juboo ma ne ko du juboo mukk parce que sama xarit la sama soppe la wante nag dafa am fu ñu utee ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax nga gis ne taalibe Cheikh Ahmed Tidiane la nga gis ne waa kër Seydi Hadji Malick yi ñu ngi ko Cheikh Habib Ndiaye la tudd Cheikh Habib Ndiaye ñu ngi ko tuddee Seydi Habib
nga xamante ni kilifa bu mag la si Tiwaawoon responsabilité bu rëy lañ ko fa jox nga gis ne bañ toogee di waxtaan si conférence ba ma ne Cheikh Tidiane la ñuy waxtaanee rek dafa ne loolu de duma ko ute moom ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal yàlla bu baax a baax kon dëgg-dëgg ñu dugg si thème bi nga xamante ni jafe na pour ñu waxtaanee ko wante yomb na pour ñu waxtaanee ko lu tax ma ne jafe na pour ñu waxtaanee ko gaa yii di saqar mi borom kanam yu leer yii nga xamante ne nuñ jéejoo si Cheikh na Ahmed Tidiane nga xamante ne nuñ xamee sëriñ bi Seydina Cheikh Ahmed ibn Mouhamad at Tidiane yi nga xamante ne nuñ yàggee di liggéeyal Seydi Cheikh Ahmed ibn Mouhamad at Tidiane yi kon dëgg-dëgg ñooñu suñ la daree nga waxtaan si Cheikh Tidiane dina jafe wante dina yomb lan moo tax muy yomb ay borom ñu fi teew yëpp ay borom xel yu sell lañ soo leen junjee dégg nañ sax loo xamante ni waxoo leen ko si Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu léegi nag dañuy wax ne man huwa Cheikhu Tidiane yi kiñ bëgg a waxtaanee ñu ne cheikhu tariqati wa ustaadi haqiqati wal manaqibu zaharihi imaamu Tidiane dégg nga kooku mooy kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane mu ne mooy ki nga xamante ni mooy barzaqul aarifina mooy huwa samsu mooy dëgg-dëgg jant bi kooku mooy Seydi Cheikh mi ñu war a waxtaanee soo ko posé question ñu ne kan mooy Cheikhu Tidiane ñu ne kooku mooy Cheikh tariqati moom mooy ki nga xamante ni mooy njiit si tariqa Tidiane bii tariqa Tidiane bi nag suñ ko bëggee présenté ñu xam ne lan mooy tariqa Tidiane ñu ne kan mooy Seydi Hadji Malick Sy taalibe Cheikh Tidiane la ñu ne kan mooy Alaaji Abdullahi ñu ne taalibe Cheikh Tidiane la ñu ne kan mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall ñu ne taalibe Cheikh Tidiane la kon képp koo gis fii si tariqa Tidiane rek si imam mooy Cheikh Ahmed Tidiane kon dëgg-dëgg nga xam ne loolu rek doy na présentation si Cheikh Ahmed Tidiane ومسبلات وبكل شخص إمام البرايا ومسبلات وبكل شخص وهذا الإمام منيت الأنام وشر المنام ويسلك النظام شخص وهذا أبو الفرد رب فرد بكل رسول وهذا إمام الشخص mooy ki nga xamante ni Cheikh Ahmed Tidiane jërëjëf tuddukati yàlla boobu muy Cheikh Ali nga gis ne ñu ne kan mooy Cheikh Tidiane yi mu ne mooy ustaas yi haqiqatu mooy dëggi ustaas bi nga xamante ni waliwu yàlla yëpp ustaas yëpp Cheikh Tidiane mooy dëgg seen ustaas mu ne barzaqul kullu aarifin moom mooy jubluwaay aarif yëpp mooy tëbbuwaay aarif yëpp mooy Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ñu ne kan mooy Cheikh na Ahmed Tidiane ñu ne huwa samsu Cheikh Tidiane yi jant la wante nag ñu taxaw foofu jant lampe bi lu muy mën a leeral jant moo ko fi fekkut su ko fi jant fekkee rek leere lampe bi day dem weer lu muy mën a leeral jant moo ko fa fekkut su ko fa jant fekkee rek leere lampe bi day dem leere weer bi day dem biddiw lu muy lépp loo xamante ni day leeral rek su jant fekkee rek leer boobu day dem leeri jant rek mooy des moo tax ñu ne huwa samsu Cheikh Tidiane moom jant la yal nañ ko yàlla fayal wante nag suñ bëggee waxtaan si Cheikh Tidiane yi dinañ ko commencé si Baye Mbaye fu mu ubbee léegi ba Baye téere bu mu njëkk a bind mooy ruuxul adab mi ngi ko bindee si 20 fukki atam ak benn ñoom lañu wax ruuxul adab pour fu ñuy duggee ci waxtaan bi Baye déggal lu muy wax ba mu ubbee rek yaqulu Ibrahima man Ibrahima maay wax najdul hajji doomi alhaji Abdullahi Badrina mi nga xamante ni weer la mu ne min kon bu nga gis ne ba mu ubbee rek lim njëkk a wax maa ngi sant yàlla ba mu santee yàlla mu ne man kuy wax mooy kan mooy Ibrahima kan mooy Ibrahima mooy doomi alhaji Abdullahi kon nag ku xam dëgg alhaji Abdullahi di nga dégg présentation boobu n'est-ce pas moo tax suñ buggee dëgg si Cheikhu Tidiane yi il faut que ñu yegg ci nga xamante ni mooy
cosaanam ndax Cheikh Ahmed Tidiane garab tey garab soo bëggee xam garab gi lu muy saf il faut que nga am si doom ji si meññeet bi nga doog a xam caf kay garab gi wala kon suñ bëggee waxtaan si Cheikh Tidiane il faut que ñu dem si cosaanam ñu leeral dëgg Cheikh Tidiane sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi leeralal nañu ko wax nañu Ahmad asluhu Muhammad fathan summa muxtaaru Ahmad asluhu Muhammad fathan summa muxtaaru Ahmad radiyallahu anhu jërëjëf Cheikh Ali kooku Baye mi ñu fi indil cosaani Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu mu ne Ahmad bun Muhammad bun Ahmad bun Muxtaar maami Cheikh Tidiane bun Muxtaar bun Ahmad bun Muhammad bun Salim bun Abi Id bun Salim bun Ahmad bun Muhammad bun Aliyu bun Abdullahi bun Abbas maami Cheikh Tidiane bun Abbas mu ne bun Abdul Jabbar bun Idrissa ñaari bun Idrissa la Idrissa benn bi si maami Cheikh Tidiane yi la ki nga xamante ni Idrissa bu njëkk bi ba way juri benn Idrissa sët bi ëmbee way jur bi dafa génn àdduna bam juddoo ñu tuddee ko Idrissa moo tax ñu ne Idrissa bun Idrissa muy ñaari Idrissa yi muy Seydina Cheikh dégg nga mu ne bun Abdul Jabbar si maami Cheikh Ahmed Tidiane si la bokk mu ne bun Ishaqa nga gis bun Aliyu Zeynil Abidina si maami Seydina Cheikh yi la bokk dégg nga bun Abdullahi bun Hasan Musanna bun Hasan al Sibti dégg nga bun Aliyu karamallahu wajhahu mi nga xamante ni moom moo doon jën ci Fatimatu Zahra di doomi Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kon nga gis ne maami Cheikh Tidiane yi ñu ngi nii ba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nga dégg si yenn jataay yi ñi nga xamante ni dañaa dem bitim réew ñibbi si indaale sikkim ak tubéy ju jëkk nga dégg si seeni kàddu ñuy wax ne Seydina Cheikh ak soccu ñu naan Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moom ab tuubeen la chrétien la woon dafa tuub dugg si diina l'islam subhanallah Baye moo ko bind mu leer nañ tur yi ngeen dégg yëpp déggu leen si Jean déggu leen si Paul déggu leen si beneen tur bu dul ay maami Cheikh Tidiane ay tur yu mag rek lañ ba si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu yeggee si Seydina Muhammad mi nga xamante ni Ali Abi Talib karamallahu wajhahu mooy ki nga xamante ni yàlla dimbale na ko xar-xanam bi musta sujudal xërëm kooku la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may doomam di Fatimatu Zahra
mi nga xamante ni mooy jigéeni moo jiite jigéeni aljanna ya kon nga gis ne Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu cosaanam bay si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mooy maamam xaqan Seydina Cheikh lii yëpp ba mu ñëwee ba mu xamee ba yegg si jaar-jaaram góorgóorlu ak itteem ak pas-pasam nekk jaamekati yàlla nga xamante ni summaarij ya su wax na ne summaarij ali nu mu ko waxee yeggalil ma مسقتي رأسي سيفي تداو بين سماري ليل بدار بسرى مسقتي رأسي سيفي تداو mu mel ni Baye mu ne dafa mel ni ka doon dem di ñëw wala ngay daw di ñëw mu ne la dalal na nga dal ak jàmm fan lay dal mu ne si dëkk bi nga xamante ni Sahara nga xamante ni sang bi fa la juddoo muy Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne parce que bopp ki nga xamante ni mooy Seydina Cheikh fa la wàccee ndax arab yi suñuy jàngale ñoom fu nit juddoo dañuy wax ne boppam bi fu mu wàccee kon Seydina Cheikh mi ngi boppam mi ngi wàccee si Sahara boobu nga xamante ni mooy Algérie si fi nga xamante ni foofu la Cheikh juddoo muy Aynu Maadi foofu la Seydina Cheikh juddoo mu ne foofu nag njub mi ngi fa njub mi ngi fa Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu lu tax mu xamal ñu ne njub mi ngi fa bàyyi mi ñuy jàngal ne lépp njub la lu nit am rek su njub la ko mun ne amee kon dëgg-dëgg ñu déggee si ne Seydina Cheikh jëmmi njub la damay faral di ko waxtaan ak mbokk taaliba yi ma ne ko Cheikh Ibrahima radiyallahu taala anhu dafa am bis mu doon déglu rajo bi antenne bi dëng di suus rek mu jékki-jékki jubbanti antenne bi rajo bi bàyyi di suus di wax normal mu ne njub ndekete day jëriñ ba ci rajo mu ne njub day jëriñ ba ci rajo kon su bàyyi waxee ne njub mi ngi fa kon dëgg njub mooy lépp ma koy misaal ma ne tabax bii sax ki nga xamante ni mi ngi ko doon tabax su yëkkatee mi ngi yor lu ñuy wax niveau mi ngi yor corde foog mu teg koñ ak koñ di yurndu di xool ndax jub na wala jubut parce que xam na ne tabax bi su jógee dëng rek tabax bi day échec kon dëgg ñu déggee si ne jëmmi njub mooy Seydina Cheikh radiyallahu anhu yal nañ ko yàlla fayal kon su juddoo foofu dégg nga koo xamante ni wax nañ fu mu juddoo il faut que ñu wax date de naissance am radiyallahu taala anhu Seydina Cheikh mu ne Baye mu ne mawlidi feeñ na xat mi ki nga xamante ni moo mottali xat mi ya mu ne ama naqsin mi ngi wax at bi mu ne ama naqsin mooy junneeg téeméer ak juróom fukki at si hijriya mu ne si la Seydina Cheikh juddoo mawlidi xat mi ki nga xamante ni moo mottali xat mi ya feeñ na ama naqsin su junneeg téeméer ak juróom fukki at mu ne tajalla sayidan sang la taahiran ku laab la wa huwa zukaau moom Seydina Cheikh jant la yal nañ ko yàlla fayal kon dëgg-dëgg kooku ba nga xamante ni juddu na ba nga xamante ni dajee naag maamam avant si juróom-ñaari atam si la Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mokkale alquran si juróom-ñaari atam fa nga xamante حافظ الذكر واستسى به آمن عن سيوه من دونهم كرماء رضي الله عنه fi nga xamante ni jamono ji actuellement ñu toll nii xale yi foofu la ñuy toll di dal jàng moom Seydina Cheikh ba mu tollee foofu si la mokkale alquran ki ko doon jàngal alquran mooy Mouhamad bun Amawi At-Tijaani si fukki at ak juróomam Seydina Cheikh peeg na mboolem xeeti xam-xam yi jàng na
lépp luy xeeti xam-xam Seydina Cheikh mokkal na ko si at boobu nag fukki atam ak juróom si la woy juróom génnee àdduna moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu muy woy juróom bu góor muy woy juróom si jigéen génneendoo benn fan si àdduna si benn feebar bu xewoon jamono jooju. wa tawaa walidal imaam li sittin baada ashrin lamma tal awbaa'u radiyallahu ba mu paree si loolu boobu takkal nañ ko soxna moom xam na ne itteem romb na loolu si la lay jékki-jékki yeewi soxna si moom mu laxasaayu nag jàpp di jàpp si ay sëriñ di gëstu ku sonnoon si gëstu la ku sonnoon si ut xam-xam la ku sonnoon di góorgóorlu la ba nga xamante ni moom dégg naa jàpp na si ñeent fukki tariqa nga xamante ni moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu mais fu mu dem rek mi ngi ut soo xamee ne li muy ut dëgg-dëgg moo la ko ëppale mu continuer ba nu mu dajeeg maamam muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ba mu dajeeg maamam muy si Abu Zamqin muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xamante ni mu posé ko ay question mu ne ko man damaa dégg ñuy wax ne yow mii sama maam nga yonent bi daf ko tontu mu ne anta wala di xaqan anta wala di xaqan anta wala di xaqan yonent bi ne ko yow sama doom nga yow sama doom nga yow sama doom nga ba muy ñetti yoon mu ne yow yaay sati Hasan bi nga xamante ni moo jóge si Aliyu Abi Talib moo nga xamante ni moo jóge si sama doom muy Fatimatu Zahra seen daje boobu rek doy na conférence moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu fala ko Cheikh naa say fala ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ko tariqa tijaan bii moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu si seen daje boobu noonu si condition yi nga xamante ni joxe na ko loolu rek doy na conférence si question yu mu ko laaj ak si garantie yu ko Cheikh si garantie yonent bi garantie Cheikh na Ahmed Tidiane ba jox ko wirdu bi muy tariqa bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee. nga xamante ni Baye Mbaye wax na ko sànq lan moo tax fooraayu wirdu bi wax naa ko Baye si ruuhul adab lim njëkk a wax mooy yaqulu Ibrahima najdul hajji alhaji Abdullahi min baadi bi ismillahi suma alhamdulillahi zi tawli azimi nasihatu minni ila al ixwani faltumsiku tariqa tijani tariqa mahdil fadli wa ridwani usiisa bi sunnati wa furqaan kon dëgg-dëgg ba ñu laayee biir ba pare présenté boppam lim ñu laayee biir ñun ñu ay mbokkam lum ñu njëkk a wax mooy nañ jàpp tariqa bii muy tariqa tijaan tariqa mahdil fadli tariqa ngëneel la ak ngërmande mooy tariqa bii nga xam ne mooy tariqa tijaan mu ne aussi fan la sosoo bi sunnati wal furqaan lépp li nga xamante ne alquran mooy lu jóge ko ci yàlla lu jóge ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sunna wante pour ñu wax ne dëgg-dëgg indi ay preuve yu leer nañu ne tariqa bi alquran keseel ndax balaa ngay jàpp wirdu bi il faut nga wax auzu billahi min asaytan rajim bismillahi rahmani rahim soo paree da ngay jàng fatihatul kitab alquran la soo paree yaa ngi wax astaghfirullah fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursili sama alayhim midraran ba si mi ngi nekk si suratu Nuh waaw neuvième aaya ba 11e aaya lum ñu fa wax ginnaaw ba nga waxee ba auzu billahi min asaytaani rajim nga jàng fatiha alquran la kon fekkente ne jàng nga alquran yaa ngi jëfee ndigal yàlla yi ndax yàlla moo ñu digal nañ jàng alquran mu wax ne tariqa tijaan astaghfirullah la astaghfirullah boobu yàlla moo ñu wax si alquran na ngeen di jéggalu na ngeen may di jéggalu di wax astaghfirullah ndax jéggalu boobu noonu si ngeen mën a amee alal si ngeen mën a amee ay doom yu baax si ngeen mën a amee ay tool yu naat si ngeen mën a amee ay meññeet yu baax si ngeen mën a amee taw bu nga xamante ni day naatal kon dëgg-dëgg ñu gis ne astaghfirullah ndigali yàlla yi la ndax alquran la wante it di nga gis ne soo ko defee yaa ngi topp ndigali yàlla ndax yàlla moo ñu ko sant te ba mu ñu ko santee njëriñ yëpp si ñun lay dellu si lañ mën a amee ay doom yu baax si lañ mën a amee ay alal si lañ mën a amee suuf su naat si lañ mën a amee ay meññet kon dëgg-dëgg loolu rek jaroon nañu jàpp tariqa bi wante yemul foofu soo jàppee tariqa bi
soo paree si astaghfirullah si lan ngay dem mooy salaatul fatiha. salaatul fatiha lépp loo gis rek yàlla santaane na ko si yiw si mbaax si jaamu yàlla santaane na ko wante kenn gisul fu mu ko defee lenn rek la def doog ñu koo sant mooy julli si yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. am na ñu ma laaj si benn jotaay ñu ne ku bëgg a jàpp tariqa tijaan te mokkaloo salaatul fatiha ma ne ko wante mun nga koo jàng wante salaatul fatiha dinañ ko jëndee salaatu ala nabi boo mën ba nga koy mokkalee. ndax dégg naa benn waxtaan Oustaz Barham Diop mu ne moom tëdd na gént gis baay ba mu tëddee gént gis baay mu ne ko su fekkente ne yaa ngi wirdu lazim mu ne mun nga jëndee salaatul ala nabi wante nag salaatul fatiha mooy bu gën fekkee munoo ko si nga koy jëndee salaatul ala nabi moomun mu ne fekkente ne mën nga ko it soo koy def su la neexee mën nga koo ubbee ñetti salaatul fatiha nga jàng salaatul ala nabi soo paree nga tëjee ko ñetti salaatul fatiha. wante nag foofu il faut que ma leeral fa ne salaatul fatiha ak salaatul ala nabi lu tax ma ne moom mooy salaatul fatiha moo gën dafa mel ni tey si wàllu médecine dañuy wax ne ñu ne soo lekkee benn nen ak nga jël lekk kilo yàpp ñoom ñaar ñooy yem vitamine dëgg la mën nañu yem vitamine mais est-ce que tey man ma lekk kilo yàpp Cheikh Idrissa lekk benn nen ñoo yem vitamine si biir bi kon dëgg-dëgg salaatul fatiha moom yàlla loolu la def doo ko santaane inna allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi kon nga gis ne loolu alquran la julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo ko def ba pare doo ko santaane wante julli boobu tamit am na ay sew-sew nu ma koy wax faral di waxee mbokk taaliba yi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli bu jàll julli si yonent bi jar na bàyyi xel jada setantal Gàmbi mus naa dafa def benn waxtaan ñuy waxtaan si salaatul fatiha benn mbokk sama xarit Habib Ndiaye bi ñuy waxtaan di waxtaan ba am nu mu doxalee ak man ñu waxtaan si yonent julli si yonent bi rek mu ne nginali julli si yonent bi ma ne ko nag léegi julli si yonent bi ak nag nan la ñuy jullee si yonent bi rek mu yëkkati allahumma salli ala sayidina muhammad ma ne ko defal ndànk am na ay sew-sew parce que allahumma salli julli woo de da ngaa ne allahumma yow yàlla salli jullil ala sayidina si sang bi di muhammad kon kay yàlla julli na bu yàgg parce que wax na inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi yow lañ soxla nga julli si yonent bi yow il faut nga seeti waaja ban waay mooy yéen woykat yéenay wax Seexu Tijaan kam ñu junjoon ne dina ñëw ba mu ñëwee mooy ba mu ñëwee mooy way Seex Tijaan kam mu junjoon ne dina ñëw bay ba ñëwee mooy لا يجب جدال كم يجنجون بنيو بمنيو مزلامك لا بشت جان كم يقول بنيو بمنيو ما شاء الله nga gis ne kon pour nga julli si yonent bi dëgg julli si yonent bi il faut nga seeti waaja parce que sinon da ngay jàpp ne allahumma salli ala sayyidina muhammad fatihi lima uxlika loolu mooy julli si yonent bi te allahumma suñu fayal ne yow yaa julli de da ngaa ne allahumma yow yàlla salli jullil ala sayyidina sang bi muhammad di muhammad yow lañ soxla nga julli foog nga seeti waaja wala wa ila julli si yàlla si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu tam yëpp ay sew-sew la te lu jar a bàyyi xel la tamit ndax julli yàlla si yonent bi da doon kabar di salmal jar na bàyyi xel kon nag tariqa tijaan bii ñuy waxtaanee ngënal yooyu yëpp si tariqa bi nga ko mën a amee pour nga julli dëgg si yonent bi pour nga xam dëgg julli yàlla si yonent bi il faut que nga mos li nga xamante ni mooy faydatu tijaani bi nga xamante ni feeñ na si tariqa bi yàlla nañ ci yàlla nandal kon dëgg soo waxee salaatul fatiha yaa ngi jëm si lan laa ilaha illallah yàlla moo ne
man qaal laa ilaha illa allahu daxala aljanna soo waxee laa ilaha illa allah rek di nga dugg aljanna dégg nga kon dëgg-dëgg loolu mooy tariqa bi te loolu yëpp génnul alquran loolu yëpp génnul ndigal yàlla yi kon dëgg-dëgg fekkente ne yow yaa ngi defee alquran yaa ngi topp ndigal yàlla yi dëgg nit ki soo toppee ay ndigalam di nga am ngërmandem wala kon ngërmandeg yàlla mi ngi gën a yomb nag nga jàpp ci lii ba si salaatul fatiha bi nga xamante ni yàlla wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko julli si yonent bi fukki yoon mu ne soo jullee si yonent bi fukki yoon ma julli si yow téeméeri yoon soo jullee si man téeméeri yoon soo jullee si yonent bi téeméeri yoon ma julli si yow juróomi téeméeri yoon soo junne yoon mu ne soo jullee si yonent bi junne yoon mu ne sa mbagg ak sama mbagg ba aljanna wante ku loolu kay xiwal la mbagg nit ki ñaari mbagg ba bil aljanna wante nag tey xoolal ñu jàppoon tarixa bi ñaata at bés bu set soo ko jàppee di nga laazim suba di nga jàng salatul fatiha di nga laazim ngoon di nga jàng salatul fatiha di nga wasifa di nga jàng salatul fatiha kon dëgg-dëgg loolu ñaata junne ngay wirdu di julli si yonantu bi kon dëgg-dëgg loolu xiiwal boobu ñu ngi ko mën a amee si tarixa tijaani bi nga xamante ni Baay wax ne tarixa ngëneel la fu mu sosoo si sunna ak alquran te dëgg-dëgg soo ko jàppee di nga am ngërmandeeg borom bi subhanahu wa taala yal nañu yàlla fayal Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu kon dëgg-dëgg ñu ngi sant yàlla bu baax a baax si jataay bii nga xamante ni jataay sant yàlla nuñ ko programmé tey guddee na wante nuñ ko programmé mooy dañuy góorgóorlu si jataay bi ba suñ waxee ne jataay tàkkusaan la ñu fexe ba tàkkusaan fekk ñu fi lum guddi bugg ñu yegg ak jataay bi minuit kon moo tax ñu barkeloo jataay bi lii insha allahu tabaraka wa taala ay boromi xam-xam ñu dar kenn ku nekk dinañ jox kenn mu waxtaane sa turi muqaddam yi suñ gënee guddal dañuy jël temps bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla nañ ko fekkee déwén di ndokkeel suñu mbokk bi nga xamante ni mooy Pape Samba Gueye si taxawaayam bu rafet bi nit koo àndal 2007 ba tey loolu du benn fan du ñaari fan musuma ko wax Pape Samba lan moo tax nga def lii yal na lii nekk njiglaayam fu mu bëgg mooy egg fa yal na ko fa yàlla àggale ak mbokku taalibe yu mu àndal yëpp di jàppalante ci lii yal na yàlla fayanteeg yéen yiw bi jaahi saydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam jataay bi yal na ko yàlla saxal di ñaanal suñu waajur yi bu baax a baax di ñaanal imam Diassé nga xamante ni Ndofane la bàyyeekoo daaw guddik imam bi muy def le 4 décembre sëñ Baye rek ñoo ciy ànd man la ko tuddee wante dafa fekkoon ñuy def anniversaire Seydi wa Mawlaaya Mouhamadul Mahi Jaxate ca Kër Massar waaw Cheikh Mahi moom kooku mooy suñu lépp kooku mooy ki nga xamante ni luñ mën moom la kooku mooy ki nga xamante ni moom la woykat bi wax ne mokkal na alquran bëgg Baay Ñas boole tabek mbaax ku am lu dàq lii demal ak moom soo ñu mayee bëgguñu Baay yaa ñu may Cheikh Mahi Cissé doy nañu may nan la ko waaj waxee yëngalal ma ko ma xool mu ne mokkal nga alquran bëgg Baay Ñas boole tabe ak mbaax ku am lu dàq lii demal ak moom soo ñu mayee bëgguñu ñu ne Baay yaa ñu may Cheikh Mouhamadul Mahi doy nañu may ku am leneen demal ak moom soo ñu mayee bëgguñu yal na yàlla guddal fanam kooku mooy imam Medina Baye kooku mooy porte parole Medina Baye luñ mën kooku la luñ xam kooku la kooku mooy ki nga xamante ni mooy suñu lépp yal na yàlla guddal fanam te wéral ko te kattanal ko bi jaahi saydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam nga gis ne ren jataay boobu mi ngi koy taxawalaat le 4 décembre alhamdulillahi suñu jataay Kër Massar bi moo tax ren xëcc nañ ko ba le 3 décembre ngir sa jataay boobu noonu yal nañ ko fekkee te tal ko bi jaahi saydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika alallahi bi azizin su amee tawfiq si jaamu yàlla yi sell yu màgg yi di déglu la su fekkee dafa manqué si jaam ju xeebu ji la wa ma zalika alallahi bi azizin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Pape Samba dañ koy ñaanal dañ koy encouragé dañ koy ndokkeel léegi nag suñu papa jii di Njaay di magi koñ bi di kilifa koñ bi moom la ñuy jox mu solalal ñu ko mbubu boo xamante ni ñaan la mbubu boo xamante ni ndam lay doon ci moom ak mbokku taalibe yëpp ñoo ko xeeyoo moom moo koy sol wàllu ko mbokku taalibe yëpp kon incha allahu asan sikarkat yi suma daaj bi nu mu tudd sama daaj bi si Malick
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Pape bismillah